monsieur ngajap sa monsieur fi najap bi na manajap tous ma sa monsieur ben équipe moy yay yo ban équipe ngay ëpp ci loy tek ban équipe ben équipe mo ëpp ya madi mom mo fi may tek ban ya madi ban ci wax ko ci ko ya madi ya madi ah ya real wa ya madi mom mo ëpp fi may tek mom mo gëna ci mom wa mom teko na ci gagner 100000 francs eh yaw ya madi mo na gagner 100000 francs ana lo ci def 100000 dama ci fay sama coin fay sama ndox dafa yaa sama sayet bi. Hmm.